légui lam nga gis ci combat bi ñu jëm combat bi li ma ci gis moy dama gis la de guerre dama len koy watal ba paré tek ko ci alcorane karim ñu ngi non di noddu ndeysan ki bi mayam neex na billahi wallahi tallahi barakati la ilaha illallah muhammadur rasulullah ñaari mbeuri ñom ñep senegal lañ dëkk man sénégalaise la tay buma ci faralé ki te yalla ne faralu ko man mënuma ci dara na aduna bi xamné yalla moma sédé wax ma war di wax nañu comprendre loolu nañu comprendre man suma waré wax damay wax ndax yalla moma wax lo kamil bi chaahan billahi wallahi wa tallahi lima gis lay wax bu amé nañu xamné loolu la gis su amut nañu xamné loolu la gis lima gis rek lay wax faraluma kenn yalla la gëm yonent bi serigne touba mi moy sama wasila talaluma kenn loxo yalla yonent bi serigne touba dama gis la deuguer tak modulo tak ko bu mu deuguer fi modulo bu fi gisuma ki dara mais modulo gor gorul na ba kanam genn la deuguer won na ginnaw man dom soxlo ma won ne ginnaw audio bi ñaar lay doon modulo ni lay fete ndey jor la de guerre daf ma ci won ginnaw ni aduna be may setan dama len gennel na kamil watal len ci barakati la ilaha illallah muhammad rasulullah bi nek sama deun bi li ma wax lolou la gis commencement modulo ni lay woné ginnaw comme ni day taxaw ni la de guerre taxawé ni ñu jakarlo ni waye la de guerre da ko tak tak bu deugar ci beure bi ci waaw ci beure bi la de guerre da ko tak takuko waye modulo gul gul nak ba kanam gin bama gis kanam la de guerre daf ma ci won ginnaw kon man buguma bob ndax gir boddo legi igar nanam gis bugo bob manam expliquer lolu ci kan la buguma bob man buguma mbeur mu won ginnaw ah d'accord ma dama bëgg mbeur jakkalok man beure bi ku yaakar ne day yombu du yombu ñu ñaari mbeur yeb bu ci aduna lay waxal te ñep man lañuy xaar ba xam sel ben doom sutu matar ak marem naar doomu sereer bi lan la wax man sel ben doom lool la wax dama ne gis na la de guerre tak modulo bu mu deugar waye modulo fexena boro ci kanama ma gis ko nga jakarlo jakarlo kanama modulo man sel ben doom la de guerre daf la won ginnaw la de guerre daf ma won ginnaw barakati la ilaha illallah muhammadur rasulullah yalla la yakar yenent bi serigne touba moy sama serigne ma gisat bi mujju bima gis modulo ni le fete europe ci wo te ci wo meuna nek victoire ñaar yon la ko gis combat modulo ak la de guerre yalla won na ma ci ñet yon tay rek gis na modulo biñ la woné modulo mu yor siwo bi won ñu la siwo victoire mi ngi sol mbaxane comme mbaxane mouridi mom la modulo sol waye fofu gisuma fa la de guerre modulo kessa ngi gis modulo kessa la gis mu taxaw ci digi geew yorop siwo siwo masang yoy mom la gis modulo te gisatuma fa la de guerre la de guerre mayuma juromi deureum modulo mayuma juromi deureum fayeko ma ci kenn ñom ñaan ñep nak amna sarax yo xamne ñom ñaan ñep kenn ku ci nek war na ko def ku ci jëk def moy lan ah gagné nga ñëkënte la ñëkënte la rek moy lan motax mané bëri bi amul favori bu kenn taxaw ni li favori bi la parce que bu ñu favoriser modulo yalla fi nek légui sarax bobu lan la sarax bi ay mais su waxe sax jambu du fa sarax bi ñëkënte la rek waaw ñëkënte la ñëkënte la ku ko ci jëk def rek nak bu ñuul bu am lu wéx ak nak bu wéx mom lañuy sarax waaw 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 suñ ma wowe dina len wax liñ wara def waaw mais yalla moma tim ak yonent bi tay la aljuma waxtu tisbar mom ngeen ma jël interview ma gennel len kamil dogul len ko ci barakati la ilaha illallah muhammad rasulullah yaangi deg ah lolou la gis daw lolou mom lolou leer na